أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki tey mooy sunu fukkeel ak juróom-ñaari jataay ngeen ànd ak seen bokk Njaga Jum waaye ñu ngi ci page 16 ci xasida gi kon bokk yàlla na sunu borom nangul baax a baax a baax tey na ñu ngi war a tàmbalee ci rabbaytani rabbi fil a'da'i mughtariban hatta ruju'aya lil awtani qad xaana mu ne sunu borom rabbaytani yar nga ma rabbi borom bi fil a'da'i ci biir noon yi ndax xasida gi sëñ bi li ci ëpp ci ni muy waxee kon da ngay xam ne ci tukki ba la nekkoon foofu ca làmbar na ca mbaar ma waaye dina waxee noo xam ne tamit ci biir xasida gi day mel ni ñaan googu day jiitu sax tukki bi wala muy waxee noo xam ne day mel ni ginnaaw bu mu jugee ci tukki bi la waaye li gën a wér daal te ñu tuxal ko mooy sëñ bi mu ngi ko bindee ca làmbar na comme nañ ko waxee woon ca présentation bi kon loolu ci ëpp ci ay baytam ci yoo xam ne day wane ne mi ngi ci tukki bi ma nga foofu ci loxoy noon yi mu ne suñ borom yar nga ma ca noon ya muxtariban fekk ma wéet muxtariban ma tumranke ma wéet xatta rujuu ya ba korog nga may dellusi lil awtaani ñeel ci réew ya xad xaanaa léegi nii day mel ni niñ ko mën a déggee ñun mbokk taalibe ak moroomam day mel ni tukki bi day daal di bëgg a jege si na day daal di bëgg a mat la ko yàlla diggoon ci tukki bi defal na ko may yam ko waroon a may jox na ko lim ko war a xamal ci tukki bi xamal na ko noonu ngi déggee ne kon yàlla yeer na ma yàlla tëbb na ma ay garaat yàlla dolli na ma ay martaba yàlla jox na ma gën na maa jox ay wàccuwaay ndax tukki bi kat dafa jural ko lu rëy rëy lu mu bëggoon ñetti mbir yu mu bëggoon yoo xam ne ci tukki bi la ko amee kon sun borom yar nga ma ca noon ya fekk maa ngi tumranke ndax moom cundum la moom kenn la ci biiri ay noonam ñu koy fexeel di ko jéemal lu ne ci tàmbali bi sun borom ne ko boo ne onk rek ma dégradé la yow bul saña lañ la laaj dara sañoo leen a laaj dara ñu koy fitnaal ca lañ man lu ñu mën ci pexe def nañ ko ba yàlla sunu borom dogal li mu dogal su ko defee nag nee na kon yar nga ma borom bi ci samay noon fekk nag ma rafle fekk nag ma tumranke léegi nag kon loolu am na ba noppi nag léegi li ci des nag mooy dellu si ba korok may dellu si kon dellu si ki nag jëm ci réew ya léegi nag daa mel ni kon niñ koy déggee ñun mbokk taalibe ak moromam daa mel ni nag léegi jege na nag léegi moo tax mu tegaat ci ne kon rabbaytani raagi moo jiitu noonu ñu ñëw ci miim gi mu ne malik ubaydaka maa yaxtaaru minka bila makrin wala salabin waj'alhu miz'ana malik yàlla nga moomale yow borom bi tabaaraka wa taala yàlla nga moomale ubaydaka as njaam gi sa as njaam gi xoolal ni muy woyofalee boppam xoolal ni muy tuutalee boppam woo ko abdaka de sab jaam waaye ubaydaka maanaam diminutif li tubaab naan diminutif arab di ko tazkiir maanaam suufeel boppam woyofal boppam wane ne as njaam la moom sëriñ bi as njaam la ndax yàlla loo koy gën a jege di ko gën a bëgg di ko gën a jege di gën a nekk di gën a suufeel sa bopp di ko gën a kaweel di ko gën a yëkkati moo tax yàlla sunu borom ni ñu war jaami rek mooy ñu koy gën a màggal di ko gën a yëkkati ndax sunu sëriñ kat wan nañu ne nii lañ war a def sunu borom isa mu ne malik moomale nga yow sunu borom yàlla nga moomale malik yàlla nga moomale ubaydaka sas njaam gi ki nga xam ne sas njaam la loo koy moomale yàlla nga ko moomale li nga koy moomale mooy lan maa yaxtaaru lépp loo xam ne tànn na ko min ka ci yow lépp loo xam ne bëgg na ko ci yow ba tànn ko rek yàlla nga ko moomale ba moom ko mu nekk moomeelam bila makrin ci lu dul pexe wala salabin wala muy rékkeeku ginnaaw bi ndax yàlla mën naa maye dara loo xam ne day nuru ne may na ko nit ki fekk da koy jay rek wax na ko ci alxuraan daa gis koo xam ne day mel ni mbiram maase na fekk maasewul dëgg-dëgg maasewul ndax mujj mbir ya ci alak la ko yóbbu ci toroxtaange la ko yóbbu ci fa mu ko yóbbu du ko neex léegi nag loolu la ñu fiir kon dana am may yoo xam ne may yu fiir lay doon léegi nag mun na ko yàlla bul ma def loolu bul ma may boo xam ne daal may pexe da cay bokk waaw mais da ngay dégg ci ay ñaanam da koy tudd yu bari
yàlla may ma may goo xam ne may gu ànd ak na nga ko bëggee na mu gën a na nga xam ne noonu nga nangulee sab jaam boo gërëm noonu nga nang ma mayee noonu aywa kon nag yàlla nga may sa ki nga xam ne sas njaam la nga xam ne tànn na ko ci yow te mu bañ a nekk pexe wala nga rek ko ginnaaw bi mel ni lu la may ba noppi ginnaaw bu nangu ko loolu lépp yàlla bu ma ko def wàccaxal ku yàlla nga def sa jaam boobu noonu sas njaam googu noonu mu woyof ba tuuti noonu yàlla nga ko may maison ana muy gën a suufi rek di gën a torox lu jëme ci yow léegi nag mbokk yi kon xasida gi ni ñu ko xamee woon rek xam nga wala xad karam naa lañ ko tënkee kon ñu ngi ci mim man xalaq naa tafdila foofu lañ toll ci xasida gi mim man xalaq naa tafdila mim man xalaq naa kon mim bu njëkk gee nekk noonu mimu ñaareel gi mu ne malikhu ya rabbi ma faaqal muna karaman yaa may yusayyiru man qad jaa shabana aywa kon mim gu njëkk moo nekkoon malik ubaydaka ma yaxtaaru min kabila makrin wala salabin waj'alhu mizana léegi mimu ñaareel gi ci mim man xalaq naa tafdila malikhu ya rabbi ma faaqal muna karaman yaa may yusayyiru man qad jaa shabana malikhu yàlla nga moomale sas njaam googu noonu yàlla nga ko moomale yaa rabbi yow borom bi maa lépp loo xam ne faaxa kawe na almuna yéenem almuna mbébétam la mbébétoon yàlla nga ko may la ci gën a kawe karaman nga def ko nag ci teraanga yow sunu borom loolu nga koy may ci la mu mbébétoon nga may ko ci la ci gën a kawe yàlla nga ko def rek ngir teral ko rek tax moo tax nga def ko yaa may yu sayyiru yow mi nga xam ne yaay mujjee def man képp koo xam ne xat jaa xiifoon na sabaana mu suur mu regg yaay fekk fu dara nekkul nga def fa dara yow sunu borom kon nag yàlla nga may sa jaam bi nga xam ne am na xéewal am na lu mu bébétoon am na lu mu bëggoon ba tax mu dem ci géej gi ci sa ndigal ak ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi sa ndaw ba dem ba am ngañaay lii mu ci nar a am yàlla nga ko ci defal lu kawe njortam yàlla nga ko ci defal lu kawe mbébétam te nga def ko nag ngir taal ko rek ndax sa teraanga du jeex yow mi nga xam ne yaay fekk koo xam ne xiif na lool nga defal ko mu rek yow mi nga xam ne yaay fekk fu dara nekkul nga def fa dara yow sunu borom mim man kon nuun gi mu ne naajaaka mortajiyan allah tuxayyibahu wal takfihi yawma ba'sil xalqi mizana naajaaka mi ngi diyaaleeg yow sa njaam soosu noonu mi ngi diyaaleeg yow mortajiyan di aji yaakaar nag allah tuxayyibahu nga bañ a tas yaakaaram allahu akbar la ilaha illa allah xam nga yàlla sunu borom ni koy sëñ Tuubaa di waxee ak moom kii daa xam yàlla sëñ Tuubaa dëgg-dëgg moo xam sunu borom kon nag wallahi nañ bootu ci gannaawam rek te di jàngiñ bindam di ko jéem a bëgg luñ bëgg rek nañ ko xeeb ndax kii moom dañuy gën a xamal yàlla aywa nee na kon maa ngi diyaale yow saa borom sas njaam googu mi ngi diyaale yow di yaakaar ci yow na nga bañ a tas yaakaaram waag teg fii yàlla nga ko fegal yow ma baax sil xalqi bis ba ngay dajale mbindee fi misana ci régler ay jëfam yàlla saa borom sas njaam googu mi ngi diyaale yow te am yaakaar nga bañ a tas yaakaaram waaye yàlla nga ko fegal ca bisub daje ba ngay dajale mbindee fi ci régler jëf yi yooyu ndax xam nga alquran wax na ko wa man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ayshatin radiya wa ma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya kon nag te yàlla mën na ko yàlla mën na lu ne am na ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam siraat dañ koy dégg rek kon règle ba tamit am na ñoo xam ne moom duñ leen fa jaarale loolu lépp ci coobare suñ borom la li mu ñaan nag moom da ngay xam ne moo boromam dañoo déggoo te dañoo juboo léegi mi man xalaq naa xaa gi mu ne xayyib raja alladi yaqlihi fi abadin min aami aqa wa kaana alxajju mizana aywa xayyib yàlla nga naax saayal yàlla nga nërmeelal raja alladi yaakaaru ka nga xam ne yaqlihi day bañ sas njaam soosu noonu da koy bañ ba tey boppam de ki nga xam ne moom daa iñaane daa bañ sas njaam googu noonu mooy mu jublu ci boppam fi abad ba faw yàlla nga sooyal ay mbiram yàlla nga échoué yàlla nga écheccal yaakaaram lam bébét lam bëgg xam ne moom nërmeel ma la bëgg suufeel ma la bëgg éliminer ma la bëgg kooku yàlla nga sooyal yaakaaram boobu pexem boobu nga xam ne moom daf maa bañ ba faaw min aami ci at mi nga xam ne gàllankoor na
wa kaana te fekk alxajju xajju bi misaana waran naa am wala yéene woon nañ koo def misaana amoon nañ yéene def ko wa kaana alxajju fekk xaj gi misaana amoon nañ yéene def ko fi na baatu misaan sëñ bi indi na ko fi lu bari waaye bokku ñuy maanaa gis na bi ma jàngoon sànq day tekki balance am na ba ñu jàngoon ca gannaaw muy tekki lu rafet ab bii nii nag mu tekki yéene kon am na at boo xam ne 1310 jëm 11 jëm 12 amoon na yéene dem waaye ndeysaan ci lañ ko convoqué bind ko lettre bi mu ne ci loxoy noon yi ñu tënk ko téye ko sonal ko te accusé ko yoo xam ne dara amu ci te ñoom dem nañ ba xam ne lañ ko doon tuumaal laalu ko jegewu ko waaye gis nga ko ñu boole ko nag am ci ñu ko iñaane lool di ko gën a gàllankoor di ko gën a def yu metti mu ne waaye yàlla sooyalal seen i pexe seen yaakaar ñooñu nga xam dañoo bañ sas njaam boobu jublu ci boppam ba faaw sooyal googu leen sooyal nag def ko ba faaw ci mu tukkee ci at mi nga xam ne nag doon nañ gàllankoor sa jaam bi doon nañ ko gàllankoor fekk nag moom yéene woon naa aji waaye nag nañ xam ne ci bayit ba mu njëkkoon wax rek yi def na yàlla sunu borom defal na ko xolam bi muy aj fu mu toll ba nangul na ko ko dinañ ñëwaat ci kanam tamit incha allah nga gën a xam ne moom du jug foofu ca barab waaw kay kon ñu daan seen mbokk Makhtar Dioum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu